jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info te ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy do rek incident bi nga xamante ne rek moom moo daal di woon am nag ci diggante maître El Hadji Diouf mi nga xamante ne rek jamono ji daal dinay taxaw te moo daal di fas yéene porter plainte nag ginnaaw rek ay kàddu yu jokkalante yi nga xamante ne jotoon na dox ci diggante mag procureur ci procès ki nga xamante ne rek moom mooy Omar Sow ni ki tey nag yemoo ko ñeenti fan ci weeru juin ci atum 2025 foofa ca kanamu tribunal bu flagrant délit bu Ndakaaru nag ay jokkalante jot na am ci diggante maître El Hadji Diouf mi nekk avocat ak procureur de la république mi nga xamante ni rek ne daal dafa bëggoon a tas boobule audience ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ni daal nañu koy am moom Omar Sow ñoo ngi koy toppee fësal xibaar yoo xamante ni rek dara du ci dëgg yëf yi nag mi ngi daal di woon am moom Omar Sow ginnaaw bu ñu ko laajee ci déclaration yi nga xamante ni rek jotoon na ko def nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier ci atum 2025 ci jamono bi nga xamante ne rek dalaloon nañ ko ca plateau bu Seneweb moom nag ci jëmmi boppam nag la mu yëkkati woon moo di ne dañoo daal di programmer daal di takkal bracelet électronique ki nga xamante ni rek moom mooy Ismaïla Madior Fall moom nag maître Diouf moom si jëmmi boppam di avocat Omar Sow daal di waaye nay conseil client am ne ko nag bul tontu ci boobu les questions ci mbir mu mel nag moom moo daal di jur rek kàddu yu jokkalante dox ci diggante maître El Hadji Diouf ak ki nga xamante ne moom mooy procureur ndaxte nag procureur da koo daal di wax ne ko bàyyil soow bi ngay def maanaam daal bàyyil bës bi ngay woote ndaxte nag say naataango duñu kontaan ci yow ci naka noonu daal moom maître El Hadji Diouf ci la daal di meex ba futtu rek commencé yëkkati ay kàddoom dem na sax ba ne dafay daal di porter plainte procureur bu fekkee ne kàddu yu mu yëkkati rek tuubul ko naam sax coow li ne woon na kur ca boobulee salle d'audience waaye juge bi nga xamante ne rek moom moo nekk nag foofu ak gardien bu police bu audience ba nag dat nañuy dala situation bi ba ñaay woyal li nga xamante ne rek moom mooy débat bi sans procureur moom ci jëmmi boppam daal di ñëwaat ci ay kàddoom du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen di jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seen xibaar